dikkati naa réew mi day mi ngi ci yoonu tàkk te bu tàkkee conseil constitutionnel duñ ko ca génnee tribune yéen a kaay jox kàddu waa mouvement Y'en a marre ñu daal di xam le ni nag recours yëpp lañ daal di dàq te nag réew mi bu daal di suuxee ci guuta buñ ko jiñ kenn ku dul conseil constitutionnel waa mouvement Y'en a marre ne moom conseil constitutionnel da dugal na réewum Sénégal saa si tembe ci guuta goo xam ne maar day taali ci wàllu politique yéen a kaay des média bi ne ma coow li mooy réew mi la ñu war a lakk wala conseil constitutionnel en tout cas société civile ak opposition ñoom ñëpp booloo nañu de ngir xeex conseil constitutionnel moomee nga xam ne lu njiit njaag ci liy bëgg taal réew mi moo cay njaag moom conseil constitutionnel Amsatou Sow Sidibé ne dafa doy nag ñu am conseil boo xam ne dafa politique ba bëgg taal réewum Sénégal maître Assam Dioma Ndiaye ne moo ne day conseil constitutionnel ab mit la woon ab mbir boo xam ne daanaka ñëpp ko doon moytu joxoon ko cër joxoon ko worma waaye worma gi daal dinay seey ne bër boo teg ci naaj njega si la ne la leen nit ñi ñàkkee jox worma dañoo ko teg seen bopp moom expert électoral bi ci tribune yéene kaay ne conseil constitutionnel nag moo ñëw ci réewum Sénégal écarte ay opposant def nag li tubaab mën a duppee ab coup d'état démocratique professeur Ngouda Mboup ci yéene kaay des médias bi ba tey ne Antoine Félix Diome ak conseil constitutionnel ci boppam ñoo war a génn jox sénégalais yi nag ay explication yu leer yoo xam ne mënees na cee ngooy Seydou Badi Sougou ne ab fraude électorale la de te kenn defu ko ku dul conseil constitutionnel direct news ne coow li mooy da ngeen xamul sabab gi ci waajtalu élection 2022 ak tey gaa yaa ngi jiñ nag régime Macky Sall mais ñoo bëgg a nax saayal élection yi waaye coow li direct news ne ma xanaa xamuleen Macky Sall mbébétam am na ko moo di écarté nag ñaar ci adversaire am yoo xam ne bu tëddee du nelaw ñoo ko tere nelaw mu di Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany te ñoom ñëpp coalition yu ñu bokk daal di nañuy déposer recours ne coalition Macky Sall bi ci boppam moo warta bokk ci élection yi moo ne day xamoon nañu ne buñ ko defee it la ñu am ci chance ngir Benno Bokk Yaakaar ñàkk bokk ci élection yi bariwul te loolee conseil constitutionnel dëggal na leen ko ndax nag daal dina leen di football ñoom daal di jox dëgg Benno Bokk Yaakaar direct news nay Bougane Gueye Dany ak Ousmane Sonko bu ñu neexoowul it neexoo jot na de bu ñu déggoowul it déggoo jot na de bu ñu bàyyintewul xelit bàyyinte xel mi ngi doog a jot boole seenug doole ndax Macky Sall ñoom ñaar ñoo ko tere nelaw te Macky Sall nii def na kéemtalaay kàttanam ba écarté leen ci les élections te bu ñu ko nangoo xeexewuñu mën nañoo nag ne bàyyi politique fayal laaxu Bougane Gueye Dany ak Ousmane Sonko bu dee ni dañoo bëgg nag nguur te fas yéene amee nguur ci président Macky Sall mii faaw nag ñu boole seenug doole xool nees xeexee président Macky Sall ndax Macky mayu leen dara mi ngi ci seen kaw suba ngoon guddeeg bëccëg Sud Quotidien daal di may xamal ne moom Sonko ak Yewwi Askan Wi day daal dinañ leen di tere bokk ci les élections critique yéene kaay jox kàddu ministre de la justice mu xam la ni conseil constitutionnel la mu wax du lenn lu dul droit l'info yéene kaay ne ma secrétaire général bu S2D day loolee la wax it moom Souleymane Ndiaye daal dinay xam le ni gars yi nag la leen war saa si tembe mooy daal di respecté nag dogalu conseil constitutionnel demee élection ni leen conseil constitutionnel tëggee tribune yéene kaay ne ma gone gëm sa bopp yi de bokkun ci ñoom nag xam le nañ ci biir yéene kaay bi ne duñu dem ci élection ci nii duñ ciy dem ci naa ndax nag jot na nag ñu daal di woon président Macky Sall ne ko réew mi ci boppam yow président Macky Sall moomoo ko da nga ko bokk ak ay nit séddoo kook ay nit te war koo yore ci ngor l'observateur ne man de la ma jaaxal ca coow la mooy Yewwi Askan Wi nee nañ leen seen liste nationale majoritaire bi du bokk te muy majoritaire muy suppléant yi tête de liste bi ci boppam mooy nekk ci photo liste yi Ousmane Sonko comme mënta bokk ci l'élection suppléant yay dem kuy nekk ci photo ya critique yéene kaay ne moo taxit juge tam daal dinay xam le ni lii day daal di wane ni loi ci boppam ak droit ci réewum Sénégal moom la ñu jël boppam daal dina koy coupé daal di dagg daal di dugal réew mi nag ci guuta goo xam ni maar day taali l'info yéene kaay ne ma maar day taali danger am na ci les élections ndax gaa yi Yewwi Askan Wi gaa yi Benno Bokk Yaakaar yi ak gaa yi gëm sa bopp yëpp ñi ngi wax ay discours yoo xam ni maar day taali discours taalum réew la Barthélémy Dias daal di xam ne ci yéene kaay bi ne àllarba ji day daañu door xeex boo xam ne ñetteel bi mandat nag la ñuy fas yéene soobu sax ne du fi amee Aminata Touré ne ñu ngi leen di xaar manifester goo leen def ñu def geneen Aliou Sall ne leen opposition ci boppam lan dul may muy def lu ko neex ci réew mi gëm sa bopp ne xeex bi kay faw Macky Sall xam ne opposition bépp la koy daal di séqal daañu xeex ak président Macky Sall ñun waa gëm sa bopp xamal président Macky Sall ne ko ñetteel bi mandat mënoo ko def te it ñun waa gëm sa bopp daañu campagne ngir xeex liste Benno Bokk Yaakaar bi ci élection législative bi réew mi quotidien ne àllarba ji day àllarbay xeex dëgg lay doon ci réewum Sénégal l'indépendant yéene kaay daal di may xamal ne législative yi day sooboogun ci waaye lay xeeñ ci réew mi ci boppam moo xeeñul neex yéene kaay bi daal di may xamal ne Macky Sall day daal di nay armé ay militant opposition bi takku ba mel ni naanaa doon benn say fas yéene nag xeex président Macky Sall lu toll ci juróomi téeméer ci ay gros bras yoo xam ne moom mouvance présidentielle bi day daal di leen di recruter ngir nag ñu daal di dal ci kaw opposition bi bàyyiwuñu ay arme à feu l'indépendant ko wax bàyyiwuñu ay jaasi bàyyiwuñu ay paaka bàyyiwuñu ay kuur yéene kaay bi ne ma lépp loo xalaat ci ngànnaay mi ngi doxantu diggante Médina Fass Colobane ak banlieue bi ak yeneen ci quartier yoo xam ne ñu ngi fii ci Ndakaaru ay dëkkuwaay ci lu toll ci juróom benn fukk ak juróom benn ñu bokk ci l'opposition bi ñu daal di koy yónnee ay mercenaires ngir ñu dal seen kaw moo
moo tax nag waaye takk der yi lu ñu gaaw ci sàmm askan wi waaye itam gaaw ci sàmm ko opposant yooyu day doyul source aanema waa yeewi askan wi moom nee ñu autorisation ñàkk autorisation lañ ci amal faaw nag ñu jàmmaarloo ak Macky Sall le quotidien na ma waa parti socialiste yi de ñoom booba ña ngay jàmmaarloo seen biir après ñoo boo xam ne maar day taali moo fa amoon liñ leen investirul lu bari ci liste bennoo bi la ñuy daal di naqarlu Mamadou Wane moom dafa daal di gedd ndaje ma gannaaw kàddu yu ñagas yoo xam ne séq na ko ak Aminata Mbengue Ndiaye libération yéene kaay ne ma booba monseigneur Benjamin Ndiaye day mi ngi woote askan wi ci dal woo leen nag ci teey ci bañ a nag topp élection yi ak xumbaay ak mumbaay ba dugal réew mi ci guuta goo xam ne maar day taali monseigneur Benjamin Ndiaye dinañu delloo si xel yeeg xol yi waaye tam xam ne politique fii lañ koy fekk fi lañ koy bàyyi na dal rek l'exclusive yéene kaay ne ma dal goo gee xëyum ndaw yi ci la bokk te ci boobule programme lu toll ci juróom benn fukk ak ñaari junni yu toftal juróom-ñaari téeméer fukk ak juróom-ñaar ci xëy daal dinañ ko ciy taxawal ñeenti junni ak fanweer ak benn ci demande yoo xam ne jot nañ ko ci diirub ñetti fan ci pôle emploi boobee daal dinañ leen di tontu utal leen ay xëy mu di ay ndaw dugal ndaw yi nag ci xëy yoo xam ni benn bokku ceeg sa morom ña nga ca njàng meeg njàngale ma ña nga ca cadre de vie ña nga ca nettoiement ña nga ca santé ña nga ca tourisme ña nga ca sport ña nga ca environnement ña nga ca service civique ña nga ca animation socio-éducative ña nga ca sécurité ña nga ci promoville ña nga ca AGETIP ña nga ca FERA ak yeneen i bërëb tribune yéen a kaay ne ma boobu essence daal dina yokku ci réew mi ñu ne dem ak dikk bokk ci te boo moytul ca lañ jëm Dakar Times nay loo ci mën ci dégg diggante Ousmane Sonko ak Mamour Diallo Cour suprême daal dinay setal Mamour Diallo ba mu set wecc xam le ni Ousmane Sonko amul génn preuve ca la mu wax ne Mamour Diallo dafa luubal juróom-ñeent fukk ak ñeenti milliards lu ci mënti am gaay yi yendu leen ak jàmm te di ñaan jàmm. jaajëf Mantoulaye ci bundooy jaajëfal leen bu baax ci teelu bi tina gars yi day ci mbedd bi lañ fas yéene yeewi seen bopp Sud Quotidien daal di may xamal ne yeewi day fas nañ yéene nag jël mbedd ba ngir amal ab rassemblement bu rëy rëy ci digg Ndakaaru tribune yéene kaay ne ma Bougane Gueye Dany ne bokk ci nii mbaa ci naa ca boobule rassemblement rek yéene kaay bi dee média bi ne ma Bougane Gueye Dany nee na muy taw ak muy naaj la ci yemale tey jii nii ndaje ma nga xam ni sénégalais joxe nañ ko ca place de l'Obélisque ku ko fa dëgg na ni ko massa moom ak waa gëm sa bopp yi fas nañu yéene daje nag ak waa opposition bi ca place de l'Obélisque ngir xeexandoo ak forfaiture bi nga xam ne nee ñu duñ ko bàyyi nag mu jàll jëmale ci élection législative yi Bougane Gueye Dany ne yemuma ca de élection législative yi képp ku ànd ak Macky Sall foo féete fa laa féete danaa ànd ak ñoom ñu xeex campagne ngir élection yi Macky Sall du ca am ndam laataa loolu tey jii àllarbay Obélisque Bougane Gueye Dany ne danaa ca dem benn ngir xeex Macky Sall ngir lépp loo xam ne def na ko ci ñaawteef jëmale ko ci seggam gii ci yile élection danaa ko def ñaar ngir ñu jeexal nag ak régime Macky Sall bi nga xam ne jeexal ko sax faf dafay farata ci réew mi Macky Sall nag fi mu toll nii dafay def ay mbir yoo xam ne daanaka suñuy valeur ñun ci réewum Sénégal sax da koo nanguwut moo tax Bougane Gueye Dany ne jële fi Macky Sall ab farata la 24 heures yéene kaay ne ma Bougane Gueye Dany ne ñu ngi xeex de waaye daanaka nag àdduna wërngal këpp dañ ñoo bàyyeeg suñu xeex beeg président Macky Sall Bougane ci yéene kaay bi ne Macky Sall mi ngi caxatee suñu démocratie booba ma ngay xaatim ay contrat ak ñeneen feneen Bougane ne looloo tax nag cellaaru Union européenne USAID ak yeneenu kuréel yoo xam ne ñoom ñoo war a artu Macky Sall jàppale ñu nag ci suñu xeex bii ñu ne tekk noppi gumba daal di tëxlu loolee laa bëgg laaj lan la Bougane ci yéene kaay bi ne Macky Sall day mënees na ko naatable ab bukki boo xam ne nag dafa daal di sàngoo derug bëy dictateur la boo xam ne dafa sol nag ab mbubug républicain soob Sénégal ci jafe-jafe goo xam ne ak yëngu goo xam ne buñ ko mënoon moytu dafay gën waaye nag fi mu toll nii lu metti lu ñaaw li am na ci réew mi ba pare jële ko fi rek bitim réew nag bàyyi Macky Sall di ñu noot ñuy seetaan ndax Macky Sall mii daf leen dig suñu gaz beeg suñu pétrole bi moo tax lu Macky Sall defuk askanam duñ ca yee yàbbi ku ci mel ni Union européenne ku ci mel ni francophonie ku ci mel ni USAID Bougane Gueye Dany ne dañoo jël ay milliards yu takku lool daal di koy def ci tëgginum élection ci réewum Sénégal ngir mu jaar yoon kon nag jot na tey jii nii partenaires yi xamal Macky Sall ne ko dëgg damaa bëgg nga bàyyi suñu démocratie gi ngay caxat-caxatee tribune yéene kaay ne ma tey daal loo ci mënti déggit opposition bi fas nañu yéene nag jàmmaarloo ak ña nga xam ne dañuy caxat-caxatee démocratie bu réewum Sénégal ay adversaire u Macky Sall ñoo jàkkaarloog taarix l'info yéene kaay ne ma yeewi askan wi ak gëm sa bopp day résistance la ñu woote Ousmane Sonko ci yéene kaay bi ne kenn mënta tere suñu manifester bii du am tribune yéene kaay ne ko autorisé nañ ko tardivement les échos yéene kaay ne ko déet ba tey préfet kay yeyul yàbbi ci mbir moomee l'info yéene kaay ne loo ci mënti déggit Khalifa Babacar Sall nee na tëgginum élection législative yu Macky Sall yi mooy bu mujj ci weñ loxol opposant wala bu mujj bu muy seggay opposant ci réewum Sénégal Déthié Fall ne attention it ñi ngi defi montage ngir bëgg nag taxal leader yeewi askan wi l'info yéene kaay ne ma Bougane Gueye Dany doon na renfort ci yeewi askan wi xamal ndaw yi nag ne leen ñëw leen fekk suñu ci xeex bii ngir ñu mën a jàmmaarloo ak Macky
Macky Sall Les Échos yéene kaay ne ma loo ci manti déggit manifestation tey gii mënta yomb ndax ba 2h30 du matin préfet ba joxewul autorisation opposition bi ñoom nee ñu autorisation ñàkk ko daañu manifester ñi nekk ci nguur gi xamal seeni ndaw ne leen ñetti waxtu ci ngoon na leen fekk ca siège APR Aminata Mbengue Ndiaye Moustapha Niass ak Idrissa Seck ñoom it fas yéene bokk ci boobu la jaamaarloo lee fa yéene kaay ne ma mënta ñàkk ndax waa Benno Bokk Yaakaar ci boppam ñoo xam ne lii ñu bëgg a def ci réew mi ñoom waa Yewwi Askan Wi ak opposition bi ab cong la Idrissa Seck moo tax ma nga naan kenn nag mënta tuddee mbir mi leneen lu dul ab cong ak bëgg nërmeelum réew Mimi Touré daal di xam le ni lii ñuy woote nii ab cong la moom lay nur te moom la te duñu bàyyi nag ñuy dal ci suñu kaw mbaa suñu kaw république l'évidence ne ma en tout cas opposition bi ci boppam soobu nañ ci guerre goo xam ne nag seen digganteeg régime bu Macky Sall bi la l'observateur ne ma liste Yewwi Askan Wi dee ko indi liste Yewwi Askan Wi nga xam ne dañu ni leen seeni titulaire duñu bokk ci les élections Yewwi nag daal di téye bant goo xam ne joxoñ na ko Macky Sall bu nuppi da koy jox xar bi kay joxoñ ba daal di yegg wala Macky Sall damm bant bi liste ba daal di fay jaare faagaagalu fa yàllaahu laas yéene kaay ne ma en tout cas lii xeeñ tey jii ci Sénégal ak ci Ndakaaru neexul yéene kaay bi ne ma Ousmane Sonko daf caa boole nag di menacer juróom-ñaari sages ji xamal leen ni yéex ak yàgg ci yam tôt ou tard li ngeen teg askan wi daa ngeen ko layoo yéene kaay bi ne ma Macky Sall ba tey ci coow lii ñàkku cay àndandoo Idrissa Seck Moustapha Niass ak Mimi Touré taxawu nañu président Macky Sall le quotidien ne ma tey daal coow laa nga ca obélisque te obélisque ay risque nga fa Benno Bokk Yaakaar ne duñu leen bàyyi ñuy def lu leen neex ci réew mi de le mandat yéene kaay ne ma Yewwi Askan Wi daal ña ngay dal ci kaw nguur gi waaye Benno Bokk Yaakaar ña ngay dalal réew mi quotidien ne ma Yewwi kay ne ñu pare nañ ci plan yépp ngir jàmmaarloo ak Macky Sall Tribune yéene kaay ne ma Bougane Gueye Dany ne leen du ngeen ma fi bàyyi ca manifester ga ku ma ca dëgg na ne ma massa booba ca wet ga am na ñoo xam ne ña ngay waajal yi la élection législative le mandat yéene kaay ne ma Sénégal day ca la bokk ña ngay artu nag média yi ci lépp loo xam ne tukkee na ci yooyu la élection Tribune yéene kaay daal di may xamal ne député bii di Omar Sy ma ngi koy waajal xam leen nag yi la élection législative téeméer boo jël juróom-ñeent fukk ak juróom ya fas nañ ko yéene am ndam ci département bu Mbour Omar Sy njiital parti lu jot yomb ñu investir ko ci liste Benno Bokk Yaakaar bi woolu waa Mbour ci week-end bii ngir ñu doonub say ngir mën a am ndam ci la élection législative le vrai journal ne ma loo ci mënti dégg yi la élection bu ameet fan jëm yombul de ndax saa si tembe ci réewum Sénégal fi mu toll jaar ci àllarbay tey ji moo gën a yomb waxi élection le vrai journal ne ma coow li ku ci waxuti day di nga aate ndax nag gannaaw coowal politique ak manifester politique njëkk yi nga xam ne tàmbali naa yokku ci réewum Sénégal ba teree góorgóorlu lekk ba suur naan ba mandi ak dund gu ñoŋ mën naa taxit ay coow ju dooti ci réew mi Macky Sall nag na xaar askan wi génn manifester amati émeute yoo xam ne xiif moo ko nar a waral ci réewum Sénégal critique yéene kaay ne maître ma soxna kan ci boppam xamle na ni essence bi ñu yokku teguñu ko ci dëgg teguñu ko ci yoon boobu l'enquête quotidien xamal ma ni coow li mooy nañu wax ci crise bi nga xam ne am na ci santé yi de ndax coowal astu soxna ba tey sage-femme yi nekkatuñu te bari na ci docteur yoo xam ne ñi ngi boole jafe-jafey njaboot ak yu l'hôpital bi lu ci mënti am jóg ci dafa gën booba Tribune yéene kaay ne ma kenn mënta mer ba raw baykat yi ndax ren ji mer nañ ba futtu ndax nee ñu jiwu gi ñu leen jox benn qualité bi baaxul ñaareel bi mooy jiwu gi ci boppam doyul lu ci mënti am nanu yendoog jàmm mbokk yi te ñaan jàmm. jaajëf Mantulaay ci bundooy jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar Yacine fi la ñu koy ndar keppe laata boobu nag ñu wàcc waa si tali bi saytu den beex dikk bi ñëwaat. Voici Trafic News. Abajata. Yacine. waa noo def. maa ngi laa ziar bu baax. temps yi daa mel ni jaaroo ci maire Fondé yi de. waaw jaaraguma ko maire Mande ak maire Ndeye Gueye fële Caaro yi ak ñoom. maire Awa fële. Seydou Nourou Tall. defanke yi la jël ndax tabaski bi waaj na. merci bi ay mango Caaro yi nee na yëpp rek lay déglu. déedéet kay ñu ngi leen di nuyu waa Poste Caaro. dikkati naa coow li kay mooy ndax élection législative yi dina am ci réewum Sénégal Tribune yéene kaay ne laaj bu jara samp ngoogu de te dafa mel ni réew mi nag daanaka kenn sampu ko laaj bi mooy ndax élection yi ci weeri suliet gii dana am ci réew mi Tribune daal dina ma tey jii nii daañu addu de ci maître Abdoulaye Tine la nga xam ne defoon na ko contre état du Sénégal mu jëm nag ci parrainage bi nga xam ne maître Abdoulaye Tine dafa kalaame nguurug Sénégal ne lii ñu def di segg nit yi jaarul ci dëgg jaarul ci yoon tey jii ëttu attekaay bu kawe bi tey nag lay addu ci boobule dossier yéene kaay bi ne ma te buñ toppee yoon rek wax ko nag te bañ cee am génn ak parparloo wax ko nag ci sañ-sañu ki yoon dëgg-dëgg parrainage bi dañ koy invalider te parrainage bi nag bu ñu ko invalider mooy gaay yi nga xam ne najoon nañ leen ci parrainage ba seeni liste day bokkaat waaye yow seggukaay bu amatul te gaay yi wax nañ ñuy bokk ci élection yi ba nuppi mbaa duñu dàq nag législative yi maître Abdoulaye Tine ci yéen kaay bi ne ñi ngi déglu de ñu ngi ubbi suñuy gët nag di xool ba xam tey ji ëttu attekaay bi lan lay daal di dogal ci lii ndax nag Sénégal saa si tembe mi ngi dund jamono joo xam ne mosu koo dund ci caxatee ay càttu réew ma ko droit
droit am waaye tam caxatee démocratie am su aane ma loo ci manti déggit lii conseil constitutionnel def mës naa am ci réewum Sénégal atub 2014 fàttaliku leen ni ci boobu la jamono moom Augustin Tine ci boppam moo sàkk woon ci cour d'appel bu Ndakaaru ngir ñu nag invalider liste proportionnelle bu ànd defar Thiès far cour ba nag daal di invalider ñaari liste yépp ëttu attekaay bu kawe ba ci boppam moo xam le ni proportionnel ba baaxul daal di bàyyi beneen liste ba nag mu daal di jàll te lii yéen kaay bi ne ma 2014 la woon tribune yéen kaay ne ma en tout cas Macky Sall lii da la bëgg dunduloo waa Yewwi Askan Wi yéen kaayub dee média bi ne ma moo taxit ni ki démb gaa yi nag mobiliser nañu ba maar day taali lenn rek moo doon mot d'ordre bi lenn dong Macky Sall arrêteel l'info yéen kaay ne ma ni ki démb am nag signal bu fort boo xam ni waa Yewwi Askan Wi day jébbal nañ ko président Macky Sall direct news ne ma démb mani la place de l'Obélisque dafa ñuul kukku ak i nit gaa yépp nag dem wuy ji waa l'opposition bi yéen kaay bi ne ma Yewwi Askan Wi ak i alliés yu opposition bi ni ki démb daal def nañu démonstration de force sa place de la nation gaa yi nag jori xeer président Macky Sall ba maar day taali kub nguuram Sud Quotidien daal di may xamal ne ay missile kay la gaa yi yëkkati nag daal di koy jor président Macky Sall ni ki démb ci seen manifestation bu rëy boo xam ne amaloon nañ ko Ousmane Sonko daal di xam le ni Sénégal nag dafa nekk ci danger te Macky Sall dong képp kese moo ko daal di waral Barthélémy Dias ne élection yi nag duñu ko amal xalaatuñu ko amal ci réewum Sénégal te Yewwi Askan Wi bokkul ci yile élection ay dëmbooj daal di xam le ci yéene kaay bi ne tey jii nag lii wane na ni Sénégal askanam ñooy dogal Khalifa Babacar Sall daal di koy feelu daal di koy xamal ne suñu liste nationale dafay bokk te Ousmane Sonko mooy suñu tête de liste Macky Sall na ko xamee noonu Déthié Fall daal di xamal président Macky Sall ne ko mu bëgg koog mu bañ ko moo ci am Yewwi Askan Wi day bokk ci les élections te liste yëpp ay jàll ci élections yi tàmbooj ne bu dee président Macky Sall day bëgg na jeexal mandaam bii ci jàmm jeexalee ko ci xel mu dal te ànd kub teey na bàyyi Yewwi Askan Wi bokk ci les élections su ko deful élection du am ci réew mi te musiba dana ko dal moom président Macky Sall direct news daal di dama rassemblement démb bi dey gaa yëpp wuy si opposition bi Barthélémy Dias xupp fa président Macky Sall ba mar day taali Ahmed Aidara daal di xamle ni rapport de force rek jaayante doole ak président Macky Sall daal fi lañ toll 24 heures yéen kaay daal di may xamal ni àllarbay mer ba futtu la jëmale ci président Macky Sall Moussa Tine moom daal di tuumaal conseil constitutionnel xamle ni saa bu coowi élection amee ci réew mi conseil constitutionnel moo mës a nekk ci ginnaaw nañ xoolaat seen bopp l'exclusive yéen kaay ne ma ni ki démb opposition bi day mobiliser nañu waaye nag menacé nañu ba mar day taali critique yéen kaay ne ma ni ki démb day rassembler nañu waaye nag coow la mooy lan moo ca topp lan la ñuy tënk gars yi dañuy dem ci élection wala lan liste yi dañ koy soppi wala lan le vrai journal ne en tout cas ni ki démb gars yi dañ ne ñu tàmbali nañu seen campagne électorale daal di xamal président Macky Sall ne ko nag na leer ñetteel bi mandat moom da nga koy dégg rek doo ko am ci réew mi quotidien ne ma boobule waxtu gars yi fare nguur gi day neeñu dañuy amalug manifester àllarba ji ñoom it gars yi nag fas yéene ñoom it war seen doole opposition bi 24 heures yéene kaay ne ma bataille bu manipulation bi de moom moo daal di dikkati rek wax nañ fi contre manifestation ni ki démb amul ay opposant yoo xam ne dañu leen jàppee ay nitu fitna boobu it jàllul manifester gi am na ay bus yoo xam ne waroon nañ ñëw Dakar ñu refoulé leen jàllul ndax manifester gi fees na dell ay conférence de presse ay vidéo ay éléments sonores yoo xam ne lu ne wax nañ ko ci ngir daal di gàntal nit yi ñëw nañ ca place de la nation démb ñu ànd ak Macky Sall nag lu ne def nañ ko ngir gàntal nag pexey l'opposition bi réew mi ko dijee ne ma beneen gàntal a ngi nii de àllarba ak jàmm waa majorité bi daañu amal ñoom it seen rassemblement l'évidence yéen kaay ne ma ni ki démb nag li leen naqari ci réew mi yëpp la gaa yi nag boole dëxëñ ba ci mbiru góor jigéen yi le quotidien ne mbirum góor jigéen baa xel mënu caa dal ndax nag nguurug Sénégal dafa daal di dàq ni ki démb la ñu doon voté ca Genève Sénégal ak Libye ci boppam ñoo nanguwul nag la nga xam ne bëggoon nañ ko def ni ki càtt ngir daal di gën a may doole góor jigéen daganal ko ci àdduna Sénégal dafa ni déddu ca daal daal di voté contre Dakar Times mel ni ku naan man moo war de dëkku Cheikh Mouhamadoul Ibrahima Maye Niass xadimul ummati day mënul am góor jigéen yéeni kaay bi daal di dikkaat ci ku tedd ki mu woowee le missionnaire ka nga xam ni mi ngi dox ci tànku baayam ba Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass xalif général des Tidiane bu Medina Baye yéeni kaay bi ne ma saa bu ñu xëyee muy gën di defi kéemaan ci kanamu sénégalais yi ci kanamu africain yi waaye tam ci kanamu àdduna wërngal këpp l'info yéeni kaay ne ma loo mën waxit bul fàtte ni tey naqar la taskatu xibaar yi xëyee ak génnu àdduna Mamadou Moustapha Sarr yàlla na suñu borom xaare ko aljana ngeen yendoog jàmm mbokk yi. jaajëf Mantoulaye ci bundooy jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii lanu ka ndar keppelaati ñu koy yëkkati
ñu wàccuwaat si tali bi Yacine ay ca ku doon laajte faali ngoy ngi ngoy dikk na yóotu la tribune yéen kay groupe des médias nee na Sall ngaari lam tawra mer na de mer la xëyete nag dana ndekkee ay menaces président Macky Sall nee na ñi di la par naan ay élection du fi amee nañu xam ne nag gaynde ga mer na de gaynde ga doon nelaw yeew na fës kee ne nag dikk di leen xamal ni béy bu si bëgg bakkanam naka sori ndax nag ay élection législative fii ci réewum Sénégal day am de te du ay menaces moo koy teree am waaw fii la ñu koy tëggate ala accu yée gaynde ga doon nelaw nag yeew na Macky Sall nee na la woon mars 2021 bu ñu foog ne mooy amaat de juum nañu lool nag ndax du benn te nag dama xamul sax ani luy ndayu def sa erreur ba noppi di wut koo koy taxal ay politiciens yu cuune bay maye ndax cuune weesul nga ne politicien nga yàgg ci arène bi te mënoo defar ab liste bu jàkk ñu ne déete waaye ku nekk di dam sa morom dëmm naan yow waa dama ne askan wi nag àtte leen ani lu si yoonu état daal moo ñaaw yaay nag ba lu waay neex rek teg si deram bu leen arrangé rek ngeen ne gongo bu leen arrangé wul nag ñu ne état la loolu moo fi jeex président Macky Sall nee na ñii di menacé de bu na amee ay mbokk wallaay na lu leen téye ndax naka loolee du mooy tere élection yi ñu daal di koy tëgg suñuy élection dañu koy organiser lii la Macky Sall wax si le quotidien mu yóotu réew mi quotidien teg ca nee na menaces yi waa Yewwi Macky Sall tontu na leen de Mimi Touré Aminata feelu ka ca wet ga nee na yenn menaces yax yenn kaddu yi de see teggi ne ku ko antena génne sëb gémmeñ dafa fekk rek ne kon réew mi ñoru la te nag deretu républicain dawu saw yaram ma dawal jël bés yéene kaay teg sa kon Sud Quotidien président Macky Sall ba tey di dëj waa Yewwi Askan seen ànd wax na leen ñeenti vérité am nee na leen liste bu respecté wul parité du jàll te loolu moo leen dal ñu ne leen jàng yi kaa leen nodd ngeen yuuxu jàllul nga ne ka nekk sa këram dina déglu moo la xocc waa dama ne réew mi naka neexatul yéen a def seen ab erreur def seen ab tojange ba noppi ne erreur boobee da ngeen koy tourner film horreur ci Sénégal président Macky Sall nee na leen fit naa ngay nelaw de bu leen ko yee ndax ay du yem ci boppi borom su ma amee conseil bu ma leen jox moo di dem leen tëddi te xam ne kon élection yi day am lii la président Macky Sall wax si le quotidien nee na il y aura des élections Sonko xëy nitam nag dañuy xaar te menaces yi du loolu mooy tere nag ñu tëgg yi la élection yóbbante galgal ubul làmb te saaga yàkkamtee xeex la ka saaga wala ka yekk président Macky Sall lu mel ni xeme moo di rek Abdou Bara Dolly Mbacké yetub article 80 bi dal na ci kawam de Vox Populi nee na de Abdou Bara Dolly Mbacké kaddu yamu dolli woon sa dajama doon ca sàppali mujj naa sap-sàpp te moom de ndax procureur jël na milieu l'observateur jël wàllam ci dolli mu Bara Dolly Mbacké ma doon sàppali sa dajama waaye nag Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké waa ji fa mu tegoon ab tànkam teggu ko tey la gën a dëggal ay kàddoom libération nekk dee tuub ko ndax nag waa ji dafa mujjee rasu ba ñu ko laajee nee na wax ji di bu naqadee sa nanu ko déggee la ndax wax ji déggin la laaj ku nekk rek nag nanga ko jàngatee waxuma suufu dara ku nekk nag ni nga ko déggee rek wala ni nga ko bëgg a déggee Ousmane Faye ci l'exclusif nee na xaw ma dégg xaw ma ñàkk dégg de waaye war ngeen mën a ruus nag Ousmane Sonko xinitam war nañoo ruus de waa dama ne waa ji Ousmane Sonko du moom fi doon woote ne ko 200 000 nit lay dajale waaye lii ñu gis nii de matu ko Ousmane Sonko mii de buy weddi xaru du samay kàddu Ousmane Faye moo ko xam ne ci l'exclusif ndax nee na de seen coalition bi yëpp lii nu mobilisé bu ñu delloo ci ginnaaw moom la Abdoulaye Daouda Diallo mobilisé woon wala sax lu ko ëpp sa podoor waaye Yewwi Askan Wi nekk yow moom duñ la tontu ndax tontu li le 17 lay doon le 17 juin alerte foofu lañ joxe information bi waaye Yewwi Askan Wi nee nañu de beneen mobilisation méga meeting la ñuy woote le 17 juin dinañ xam ndax dañu mobiliser am déet lu mu ci manti noonu de président Macky Sall ci le soleil laas ak critique nee na élection day am fii ci réewum Sénégal dañu koy tëgg du tappale du layam du dara moo koy dindi nag su yeeboo nag ñu bàyyi coow li te dem battre campagne coow li moo di président Macky Sall bu bëggee dégg dëgg nag moo di dafa wéet ci xeex bi de aha kay Olof Ndiaye nee na ku am kudd doo lakk kon président Macky Sall mii na dem wëri ay kuddam ndax ay kuddam dañoo réer mër direct news yi moo samp laaj wa nee na ani ñi doon xeexal président Macky Sall ñii nee neen muut ñii ne fees ay ministre ay directeurs généraux yoo xam ne ni dañoo encaissé ba noppi nag dem tëddi seen i kër kenn déggu leen si coow li te jotuñu seen wàll xanaa borom Medina si xol rek Bamba Fall moom la ñuy dégg muy jéngu direct news yi nee nag waaye nag moom laay laaj ani fu Bamba Fall nekkoon borom capital Bamba borom Medina si xol jamono joojee nga xam ne de Ousmane Sonko xinitam ñu ngi doon jaar ci xolu Medina dama naa ni fu Bamba Fall nekkoon mbaadu aatu daa mujjee réer yeewi nee na mus dolli rendez-vous bi le 17 juin lay doon ñu dolli waat rek mbuum ca mboy ga dafa mel ni xeex bi door na de ah kay su dee nag yeewi nee nañu élection yi du fi amee sans yeewi président Macky Sall tontu na leen nee na coow li jaru ko dem leen battre campagne ndax élection yi day am saaga yàkkamtee xeex la yóbbante galgal ubul làmb waa aar Sénégal ñoom jàmm la ñu woote su ñuy sooboo ci aareenu defante ñoom nag ñu ngi ci kaw tribune bi di màcc seen radi waaw seen glace di seetaan match bi diggante yeewi contre Benno ci Vox Populi waa aar Sénégal wane nañu seen contrat législature noonee la ñu ko tuddee le quotidien ni 14 réformes la ñu woote waa aar Sénégal nee nañu Sénégal dafa metti
metti de Sénégal dafa jagadi Sénégal dafa tawa ñooñu Abdourahmane Diouf yi nee nañu nag garab gi aar Sénégal di ko fej ñoom ñoo ko yor ñoom rek ñoo mën a aar Sénégal te ci 14 réformes la ñu ko tënk ma jël le témoin ak nappkat ya nga xam ne kon ñoom la ñu téye woon ca Guinée Conakry le témoin nee na ku si nekk 1,3 million lañ la doon laaj sab gaal Alioune Ndoye jëwriñ bi ñu dénk wàllum napp mi def na délégation dem na fa négocier na jël koppar teg si table ji nappkat yi daal di ñibbi si kon coow la jeex jamono joojee de Yankhoba Diattara si critique yéen kay ak l'info mu ngay xam le ne kon def na déclaration bu am solo déclaration politique lépp nag ngir mën a garder postam ci conseil bu union internationale des télécommunications mu di déclaration bu mu tënk ci fukki poñ Yankhoba yemu sa ndax nee na bi ñuy wax a partenaires yi ak waa Nations Unies moom la ñu tànn ci kàddu Afrique ngir mu waxal leen moom it mu mat ndaw lool nag wax na leen ni su fekkee da ngeen bëgg rek connectivité bi daal di daj fépp nag faw ngeen gën a dooleel gouvernement yi ci investissement yi nga xam ne diis na lool ci ñoom kaneen ka def déclaration moo di sunu xalif général kullu murid mer na de Al Muntaha mer la def sunu xalif bi mer na dama ne mere na réewum indi de ci kàddu yi de see teggine yi nga xam dañ ko faa yëkkati nag teg ko ci kaw gën gi mbindeef nee na yéen a kàddu yi ci boppam ak xamadi la te loolee di fi jàlle ci l'évidence xalif général kullu murid nee na ambassadeur bu Inde fii ci réewum Sénégal ñu ngi xaar ci moom nag mu yëkkati ay kàddu yu jéggalu excuse publique la woote ci kanamu ñëpp nag ndax kàddu yi duñ ko bàyyi mu jàll ma jeexaleex l'agression ba nga xam ne moo amoon ca Maris yéen kay groupe des médias dikk na ca soxna si médecin la gaare na wotoom dugg ci banque jël koppar génnaat dugg ci botoom benn waay fekk ko fa nag génne goon teg ca bopp ba laaj ko koppar bi soxna sa tiit ubbi oto ba daal di daanu sa suuf waa ji dugg si oto ba soxna sa yuuxu mbooloo ma fëx dal ci kawam waaja dawal da ci impasse génn di jéem a rëcc mbooloo ma dal ci kawam goon ba daal di koy réer dañu koo dóor ba ñu koy bàccali xewar dóori bëccëgu ndar kàmm lañu ko dóor lépp nag ci bëccëg gi la xew te nag xibaar yi mujj yi moo di est-ce que waa ji ñàkkul bakkanam mu ngook di daje si yéen i kay jàngeen jëf